Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaatu boobu nga ma laaj ni da ngaa gis fu ñu bind ko dugal le sëñ bi daa waxoon ne ku ko jàng benn yoon wecc junni kamil. Salaatu boobu de mas naa koo gis, mas naa cee gis mbind loxo moo ko bindoon. boobu it laa ko mokkaloon ginnaaw ba maa ngi koy xool ay yoon te gisaatu ko mbind ma xëy na sax mbind moom nga gis ñu dugal moom muy mbind mooma. salaatu bi day wasalli yaa rabbi alhamma ala ibni abdillahi najli murra sayidina muhammadin wa sallim bi alihi wa sahbihi wa karrimi yaa rabbi yooyu la. baa ko gisee nag daa ko laajoon sax dama ko yóbbu jëm mbind maa gisoon te muy mbindum bopp laaj ko mu ne ma lii de baa ko bindee yàgg na lool, dama njort ne daa am fu ma ko gisoon nii bindaat ko